asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ma leen nuyu ku ci nekk turam ak santam dinañ ñaanal yàlla jàmm àdduna ak jàmmi àllaxira te nu bokk ñun ñëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulilah ñu ngi ñëwaat ci beneen darsu boo xam ne darsu bi moom li muy wax mooy doomu aadama ak addunaam maanaam doomu ak addunaam nag waxtaan nag ci darsu yu bëree bëri waaye daa bëri melokaan moo tax te mu ko jeexal titre benn la waaye melokaan yi mën naa wuute. mel ni nit ki dafa war a xam boppam ndax xam gi nga xam sa bopp yow nit ki mooy tax nga mucc ci jafe-jafe yi adduna yi ak souffrance yi nga xam ne mu la wër ak naqar yi yooyu luy tax nga mucc ca mooy nga xam sa bopp. lan lañ jublu xam sa bopp lañ ci jublu mooy ni ngi jublu ci nga xam sa bopp mooy nga xam sa place ndax nit koo gis dafa am place boo xam ne moo ko moomal boppam te bokk ko keneen loolee dana tax boo ko xamee nga mën a toog sa place ndax toog sa place dana tax sa nite sax ak yow ànd ak yow dana taxit xam nga xam sa bopp sax ci yow nga ànd ak moom ndax xam nga mën nga xam sa bopp tey suba doo xamaat sa bopp mën nga tey aw ci yoonu njub suba nga réer waaye boo xamee sa place rek loolu daf lay permettre du mën a réer ndax loolu bokk na ci la lay won sa bopp ba nga mën koo gis mën a gindee ci sa bopp ba xam sa bopp walla nga xam ci dara mooy nga la nga war a njëkk a def mooy nga xool ne yow rek nekk fi mbindeef ci àdduna bi am na mbindeef yi nga xam ak yoo xamul waaye mbindeef yooyu yëpp yéen a bokk dund ci kaw suuf si ngeen nekk nii te ñoom yaa ngi ànd ñoom dund ci àdduna bi te xam nga ne ñooñu boo leen xoolee nga xam ne bokk leen ay place te uute ngeen lan moo la uti léegi maanaam mbindeef yooyu muy bàyyi mi ak yenn mbindeef yëpp yi nga xam ne xam nga ak yi xamul nit ki mi ngi uuteeg bàyyi mi ci kuutaay boo xam ne uute boobu mën na wax ne xam-xam la xam-xam moo nu uti léegi maanaam yeneen mbindeef yi xam-xam waxoon nañ ci darsu bu njëkk ba ne bàyyi mi am na ne xel di xalaat waaye dafa am fu ñu yem ci seen place ba nekk am nañ seen xel boobu fa nekk am na xel moo mën a dundee la nekk am na xam-xam mën a dundee fa nekk waaye mun am xam boo xam ne yaatu la comme xam-xamu nit mel ne kon xam-xam moo yaatal xel kon xam-xam mooy wan ne moo ni xamal ne ñun ak garab gi bokkunu lii la uute xam-xam moo ni xamal ne ñun ak maanaam xar mi wala bëy bi wala xaj bi wala muus bi bokkunu li mën a utale boo amatul xam-xam boobu doo mën a am façon regard boo xam ne mën nga xool garab gi xool ko mu yàgg rek nga jël ci garab ga def ci banc ma def ci benn meuble kon doo mën a xam loolu xool garab ba mu yàgg nga xam ne lii firi la war naa ko mën a lekk loolu boo amutoon xam-xam doo ko mën kon lépp li nga gis muy créature mu mën a doon ci àdduna rek nit mën na ko xool ba xàmmee ko xam lan la uute moom mën koo jëriñoo aussi kon nag xam boobu ngay xool ñooñu ba xam ne da ngay uute moo la war a wan sa place yow ne sama place nag man fii lii moo sama place entre man ak bàyyi mi kon waroo taxaw seen place ñoom waroo fa nekk waroo fa taxaw ndax bokk leen ci biir ñun bàyyi ñun nit ñi aussi mbindeef yi aussi ci biir mbindeef yi war nga am ràññee ci biir mbindeef ba tey tolloowul ay place ku ci nekk am nga place ku ci nekk am nga sa place te ku nekk place ba nga nekk boo ko feesee rek dal am jàmm ñàkk xam nag sa place ñàkk xam sa bopp dana waral ñàkk xam sa place te ñàkk xam sa place dana tax doo fa toog te ñàkk a toog ci sa place boobu wolof dafay wax ne ku wàcc sama ànd boo dem fekk borom toog ci
wàcc sa ànd boo dem fekk borom toog ca mooy lan waxtoo bàyyee sa place bii jëm ca place ab jàmbur da ngay fekk jàmbur toog ci place am te boobaa perte nga sa bopp. àdduna bi loo fi gis ci mbindeef ak lu ma doon rek am na place waxtu ko poussé ci place am rek ay valeur am daal di manqué. boo jëloon jamono ni mu seeree ci nit nga jël ko yóbbu ko par exemple ca bàyyi ko ci gétt ga nag nga teg fa maanaam boolu jamaa du fa am valeur parce que dafa perte place am. boo jëloon or def ko ci këll wala leget jox ko maanaam bëy wa da ko jaawale kàdd ndax kàdd dafay mel ni comme or ndax dafay jaune dafay mboq ak garab la kàdd. li ma bëgg wax rek mooy lépp lu am valeur yaa ngi amee valeur ci sa place yaa ngi amee kaaraange ci sa place yaa ngi amee sécurité ci sa place yaa ngi mate ci sa place yaa ngi kawe ci sa place yaa ngi amee jàmm ci sa place yaa ngi yëg dëgg maana yi ci sa place yaa ngi xamee yàlla subhanahu wa taala ci sa place ak yu mel noonu. moo tax ñàkk xam sa place dana waral nga jógee sa place te boo fa jógee day tax nga ñàkk day tax ngay souffrir day tax nga dugg safara te loolu dëgg-dëgg mooy safara ndax ba seetee yenn mbir yëpp nit ñi di ko dund ci souffrance ci toroxtaange mooy ñàkk xam sa place. tey fekkee ne tey dafa am benn directeur société bu mag moom directeur la waaye mu jekk-jekk mi yàgg mu ne man day dama bëgg a doon président léegi daa bëgg a doon président xelam ma xolam lépp mooy président léegi bàyyi na place am mooy dugg ci place président far moom mënu koo doon kooku dugg na safara parce que mi ngi yóotu loo xam ne àggu ci. c'est pas signifié que nag ne nit yi du déplacé wu déedéet nit moom mën ngaa nekk sa place te bu ko doon leneen avancement am na ci nit mais quand même bul perte sa place c'est-à-dire sa xel ak sa xol yëpp def ko ci sa place boobu boo amee leneen baax na boo amee leneen ba tey yaa ngi foofu waaye booy yaakaar ne daal ne man fee mooy sama place nga yëg sa xel ak sa xalaat demee ne kon comme sa xel ak sa xalaat nekkatul ci bërëb bi rek foofu absenté nga fa newoo fa donte yaa ngi fa nekkoo fa ndax xel ma ak xalaat yi nekkatu fa ou ba absenté nga foofu ndax léegi gis moo xëpp si moo yóbbu say bët il faut ma doon nangam te mën a fa àgg dana tax nga perte sa bopp dana tax nga perte sa place te bu perte sa place perte nga sa fayda perte nga sa fulla perte nga lépp li nga xam nga yoral comme ni ma la jox message ci yi passé da nga gis nit koo xam ne nii dafay am location ci benn appartement bu baax lam tollal man ca amul benn problème mu gis benn bokk wala xaritam wala mu gis ñeneen ñoo xam ne xamul leen sax ne ci yeneen appartement moo gën a luxe mu ne moom sax dafa bëgg a dugg ci appartement yi gën a luxe yooyu bu fa duggee léegi nag lam doon dundee du ko mën a dundati ndax ne foofu newul place am ndax budget ba ci boppam mu war a am pour dund ko amu ko mu nekk l'enfer nekk fitna nekk ci loo xam ne ay jafe-jafe yoo xam ne nii boo seetee moom ci boppam moo bàyyi place am ak yeneen yu mel noonu loolu dana indi ak ñàkk lay indi te dana créer ay souffrance moo tax olof naan góor ci dara góor ci dara am na ñu koy firee ne il faut nga am boo amee doo ko doon gor waaye boo amul dara doo doon gor boo amul dara doo doon gor non du loolu boo amul dara boobu lan mooy ñàkk dara bi lan la ñàkk dara mooy ñàkk sa place ndax place boobu boo fa nekkee rek la fa nekk loolu mooy sa koom-koom kon nekk bi nga nekk sa place mooy sa koom-koom te loolu boo ci yemee boo ci góoree góor nga ci dara ndax góor nga ci sa place góor nga ci li nga xam ne nii moom nga am ne nekku na alal mooy tax nga doon ki war a doon te bu fekkee ne da nga nekk un paysan dem ci àll ba nga xam ne fa nga nekk te nga xam sa bopp fa nga nekk neex la mu nekk milieu boo xam ne yow accepté nga ne fii mooy sama place je suis bien ici fii baax na tu es dans le paradis kooku man nga gën a bég mën a président ci boppam donte président moo la ëppale ay mbir ci zahir ci mën a gis fekk na yow yaa ëppale doon président taxul nga am mbégte
yore milliard taxul nga am mbégte ndax nit dara mënu ko satisfaire ci àdduna lu may mu nekk ci place am liy feesal sa vide gi ndax nit dafay sentir benn vide bu ne ci moom bu ko complété ak yi matériel mënta feesal benn vide ndax dafay dégg ñoo xam ne ay nit ñu am alal ñuy xaru gis ñoo xam ne dañuy siiw di xaru wala gis ñoo xam ne nii tuwarfakal la yàlla jox leen àdduna lépp ak biiram ñu rey seen bopp def loo xam ne kenn xamu ko kon mbégte du ci alal yu bëri ñàkk mbégte du ci ñàkk am alal kon fan la nekk mooy xam sa place toog fa te loolu il faut nga xam sa bopp te loolu nag moo indi soufisme moo tax yoonu soufisme am na bu ñëpp tey toppoon yoonu soufisme adduna bi doo gis pauvreté ndax pauvreté ça n'existe pas amul ndax jàng na ne Aadama bi ko yàlla bindee ba mu noppi da ko yóbbu directement paradis parce que foofu mooy place am tax mënu ko yàlla mënu ko yóbbu feneen wala mu wàcce ko fi mu ko wàcce woon déjà ci suuf mais da ko dugal paradis ba nga ko dugalee paradis ba def na ko ci bande bi passé ci vocal passé ni loolu bi nga xamee ne maanaam loolu weesu na Adama ñëwaat na ci àdduna bi mais toujours Adama boobu mën naa récupérer aussi paradis boobu mu am noonu lu tax xam gi ngay xam yàlla yow moo gën a fort xam gi la yàlla di xam ñu bëri dana nag dañuy wax ne xam gi la yàlla di xam gi la yàlla di xam moo gën a fort xam nga xam ne yow moo nga xam yàlla waaye déedéet man dama ne déedéet ndax yàlla moom du la ñàkk xam daa iman ndax moo la bind xam ngi xam sa bopp moo gën a fort dañuy firi xam gi nga xam sa bopp lan lay jëriñ ak xam gi la yàlla xam lan lay jëriñ xam gi la yàlla xam mooy moo la bind mooy sa borom jeex na waaye xam gi nga xam ne yow xam nga ko yàlla xam googu daf lay orienté ci ngay def lu baax te mooy nga nekk ci sa place ndax xam gi nga xam ne xam nga ko sa bopp ci nga xamee ne kii ma bind moo bind bàyyi ma léeg moo bind lii mu bind lële te tolluwun nurawun kon loolu mu la may nga xam sa bopp yow xam ki la bind mooy kan nga nekk sa place te it effort bi ngay def pour baax pour nekk ci lu sell ak lu njub effort boobu yow lay jëriñul yàlla ki ngay woowee yàlla yow kooku lu moom loolu jëriñu ko dara sag mbaax jëriñu ko dara sag mbon wàññu ko dara bu fekkee nag xam ñi xam yàlla nekkul ci yow yàlla be moom lu ko neex def ci yow bu ko neexee wecc la sànni la fee bu ko neexee mu tëral la fee bu ko neexee mu may la sa moroom nit mu téye la ak nit ñoo xam ne ay nit la yi def moom leen def leen esclave parce que xamul seen bopp moo tax te ñàkk xam-xam boobu wax na day dindi ay valeur ak ay dignité kon mel ni kon nag xam gi nga xam yàlla xam googu daf lay permettre ngay nekk ci sa place occuper sa bopp nekk ci lu baax te loolu effort boobu ngay def loolu daf lay muccloo kon xam bi nga xam yàlla je pense que lu fort la waaye xam gi la yàlla xam ala kulli yàlla kooku day nekk ci yàlla daa iman te it yàlla mën na nekk loolu nekk na ci yow ndax mu nekkoon fekkoon ne loolu mooy nekk réalité yi kon yàlla du wax na ku nekk la nga def ëllëg dama la koy fay kon c'est pas la peine ngay jaam yàlla jaru ko ndax yàlla xam na la pare te mu la bind kay jeex na waaye du foofu de nit yaay def sa effort pour nga am li nga war a am yàlla kontaan ci yow jàppale la ci loolu kon mel ni kon nag alors mel ni kon ñàkk loolu dina war a ñàkk li wax sànq noonu ndax bu nee pauvreté dëgg mooy jóg nga sa place te li la jëlee sa place mooy lan mooy parce que amoo xel laqad karamnaa banii aadama karam naa mooy xel bu sell bi ku yàlla jox xel teral na la te loolu jàngal na ko ci ay dars yu bëri ci aadama jàngal nañ dars yu bëri ci aadama waxoon na ne aadama bi mu amee moom aadama amutoon tubay amul bu mu sol amul yaay amul baay amul tànt amul yumpañ amul benn mbokk cundum la doon mais comme yàlla nee na ko karam naa bi def naa la karam naa mooy xel mu sell bi mooy sa wërsëg mooy sa teraanga yàlla mën na ko xottal ay mbubb mu ànd ak lépp ay defu ko kenn gisu doomu aadama bu judduwaale mbubb parce que aadama judduwaale ko comme mel ni kon nag mais gaaraas yàlla xel bi mu jox doomu aadama ci la liggéey ci la sukkandiku ba am teraanga
te jamono bi ñuy wax nii lii nag dañ koy répété mais wax na nga ba tey jamono bi ñuy wax nii bu ñu seetloo tey ku ne amoo bay amoo yaay amoo yére yoo sol dañ ne kii moo gën a ñàkk ci àdduna bi na nga ko sarax na nga ko dimbali kon di yooyu yëpp noonu la yónnee ay bagage dimbali la te Adama loolu mu ñàkkoon nekkutoon ñàkk-ñàkk parce que yàlla jox na ko teranga boobu mu am nag tey dem na tey ba teranga boobu tey weñ ñëw sekkal xoolal doomu aadama ni mel tey am nay yëre am na yaay am na bàyyi am nay maam am na lépp kon joxoon na ko teranga kon mel ni kon finalement da nga jàpp na ñàkk c'est pas logique amul nit moo koy créer boppam kon bu leen sàggan ci ngeen xam seen place ci àdduna ku ci nekk ci àdduna bi am nga sa place na nga fees dell sa place bu fa jógee maanaam ku nekk sa wërsëg na mu toll ak la nga am ci sa sens ci àdduna loolee na nga ko nangu na nga ko béggee na nga ko jàpp bu la neexee nag boo jàppee pare nag nga yaakaar leneen def doucement bu la yàlla mayee leneen alhamdulilah boo mu leneen nga xam ne li nga am ne moom maîtrisé nga ko déjà baax na waaye di question que man paysan la ki ëpp alal ci àdduna moom a gën te ki ëpp alal ci àdduna taxul moom mu nekk kuy bég déedéet kooku malaayika rek la kooku taxul muy bég kooku amul mbégte sax boo ko seetloo ndax loolu mënul satisfaire doomu aadama àll mënta satisfaire doomu aadama ba doomu aadama di bég fu mu toll ndax naa léegi ne am na ay multimilliardaires yu rey seen bopp ndax lu tax toujours dañuy bëgg mu normal muy normal toujours muy normal te lu mënta nekk toujours muy normal rek lépp normal mënu nekk ku bëgg lépp normal ci yow da ngay toog sa place ku toogul sa place na la wóor na la après da nga souffrir bu baax a baax ci àdduna da nga amee métit kon nag wax jàngoog benn darsu bu ñu doon mottale ci darsu bu njëkk ba la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillah la ilaha illallah borom bi la ilaha